Hello guys, welcome again on Few Fast English in Wolof Anglais bu gaaw ci Wolof. In today's lesson we're gonna talk about some phrasal verbs, some English phrasal verbs, right? Asalaamaaleykum guys, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jànge anglais muy Fast English in Wolof Anglais bu gaaw ci Wolof. Tey suñu leçon bés bi dañuy waxtaan li nga xam ne mooy phrasal verbs, right? Phrasal verbs la ñuy waxtaanee. Phrasal verbs jëloon nañ ko si ab benn leçon, right? Waxoon nañ phrasal verbs ay baat la yoo xam ne anglais yi dañ koy jëfandikoo lu bari mooy ab verbe boo xam ne day ànd ak preposition wala mu ànd ak adverbs, right? ñu waxoon ne moom daanaka saa yu ñëwee moom maanaa bi day changer complètement jëloon nañ si yu bari tey nag dañ si indiwaat yeneen su fekkee yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné, right? Bës cloche de notification bi te nga like vidéo bi baax a baax. All right, okay, let's go. Alright, kon phrasal verbs yi tey dañ si jël turn, right? Turn ñu xool su ànd ak prepositions ak yenn adverbs yi nu muy mel ban signification lay am ak get, right? Ak mess ak put. Kon yooyu noonu la ñuy jël xool yi nga xam ne moo ci gën a siiw. Kon nañ ko njëkkee ak turn, alright? Turn su ànd ak on. Turn su ànd ak on day firi taal dara. waaye taal loo xam ne ab appareil comme taal rajo taal télé yu demee noonu. Exemple nga ne please turn on the radio. Please turn on the radio. Please turn on the radio mooy jàpp si taalal télé bi, s'il te plaît taalal rajo bi, sorry, radio mooy rajo. Please turn on the radio. Ok, beneen bi si tey mooy turn su ànd ak off. Turn su ànd ak off mooy contraire turn on, maanaam mooy fay, right? Mooy fay comme nga ne turn off the light, right? Turn off the light, fayal lampe bi, light day firi lampe. Turn off the light, fayal lampe bi. Wala ba tey nga ne turn the light off, boo si wax rek baax na. Su la neexee nga ne turn off the light wala nga ne turn the light off, boo si wax rek baax na. waaye li si ëpp solo mooy turn off foo ko gisee mooy fay, turn on soo ko gisee mooy taal. waaye turn su ànd ak up lu muy joxe, turn su fekkee dafa ànd ak up lu muy joxe mooy yokku, comme yokku volume yu demee noonu. Exemple nga ne can you please turn up the TV, I can't hear well. Can you please turn up the TV, I can't hear well. Jàpp ci wala boog nga baal ma yokku télé bi dégguma bu baax, gis nga turn up. Can you please turn up, nga baal ma yokku the TV télé bi, I can't hear well, dégguma bu baax. Kon turn up mooy yokku. waaye turn up aussi tamit day firi loo xam ne dafa feeñ, comme lu réeroon ñu bari di ko wër mu jeg saa rek fël feeñ, mu jeg saa ne vërëj fël feeñ. loolu tamit turn up da koy firi. Exemple nga ne the missing key finally turned up in the living room. The missing key finally turned up in the living room. Maanaam caabi bi réeroon, the missing key mooy caabi bi réeroon, finally turned up in the living room, mujj naa feeñ ca saal ba. ñu doon wër ab caabi lu yàgg bu jëkk saa rek feeñ. loolu turn up mën na faa dugg, comme ni mu la ko waxee the missing key finally turned up in the living room. caabi bi mujj naa feeñ ca saal ba. yaa ngi gis. Turn down, turn su ànd ak down lu muy firi. Turn su ànd ak down day nekk contraire turn up, maanaam day firi wàññi lay firi. Comme exemple nga ne turn down the music, it's too loud. Turn down the music, it's too loud. Turn down the music, wàññil musique bi, it's too loud, dafa fort lool. Musique bi wàññi ko waay, dafa fort. Turn down the music, it's too loud. ok, waaye turn down tamit day firi gàntal, comme ñu jox la benn proposition nga gàntal ko, wala boog ñu invité la nga gàntal ko.
exemple nga ne he turned down the invitation. He turned down the invitation. He turned down the invitation mooy moom gàntal na invitation bi gàntal na ko. Kon yaa ngi gis turn signification yi mu am su ànd ak on nee naa la mooy firi taal, su ànd ak off day firi fay, su ànd ak up turn up day firi yokku, su waaye tamit day firi lu jékki saay feeñ, su ànd ak down turn down day firi wàññi, ba tey tamit day firi comme gàntal invitation. yaa ngi gis kon loolu mooy turn. yooyu moo si gën a siiw. alright léegi nañ dem si get tamit ay phrasal verbs yu bari lay àndal waaye nañ ci jël yi nga xam ne moo ci gën a siiw. Get su ànd ak up boobu moom moo ci gën a siiw. Get up mooy yeewu maanaam jug ci lal. Wake up mooy yeewu, get up mooy jug. Get up comme rek exemple nga ne ma get up jugal kon get up. ok get su ànd ak along ak with lan lay firi mooy neexoo comme nga neexook nit maanaam amoo leen benn problème. neexook nit comme nga ne man de fan yi damaa neexoo ak kii wala man de damaa déggoo ak kii ak diw sàngam. Get along with. Exemple nga ne nowadays I don't get along with Musa. Nowadays jamono yii de moom I don't get along with Musa. déggoowuma ak Musa, neexoowuma ak Musa, man ak Musa neexoowuñ. alright kon fii da nga fay dugal don't mu nekk négatif mais soo waxoon get along rek with Musa mooy neexoo naa ak Musa. Nowadays jamono yi I don't get along with Musa, neexoowuma ak Musa, kon get along mooy neexoo. alright beneen bi si topp mooy get over. Get su ànd ak over li muy joxe. Get su fekkee dafa ànd ak over li muy joxe maanaam mooy comme nga tane si ab feebar wala boog nga amoon naqar nga dëkk ko ba naqar ba jeex te firi loolu. exemple nga ne it took him a month to get over the loss of his friend. It took him a month to get over the loss of his friend. Mu ne toog na ab weer ngir mën a fàtte xaritam bi mu ñàkk. maanaam xuma fàtte ko maanaam fàtte métit bi ak tristesse bi ak njàqare bi. kon get over day firi loolu maanaam nga amoon ab naqar nga koy métitlu ba jeex daal nga muñ ko ba mu jeex loolu ñuy wax get over. comme exemple nga ne it took him a month to get over the loss of his friend. maanaam toog na ab weer ngir mën a fàtte ñàkk gi mu ñàkk xaritam bi nga xam ne faatu na. right toog na ab weer ngir mën koo fàtte ngir mu mën a génn ci xelam. alright ngir mu mën a génn ci xelam. kon get over loolu lay firi. Get su ànd ak in day firi dugg waaye dugg fan si lépp loo xam ne waruwaay la comme auto train yu demee noonu. comme nga ne let's get in the car. Let's get in the car. Let's get in the car mooy nañ dugg ci biir. right nañ dugg ci biir oto bi. let's get in the car nañ dugg ci biir oto bi. ok get su ànd ak off li muy firi mooy wàcc maanaam wàcc warukaay bi wala boog wàcc liggéey. exemple nga ne I will get off the bus at the next stop. I will get off the bus dinaa wàcc bus bi at the next stop si arrêt bi si topp laay wàcc rek loolu la bëgg wax foofu. kon get off foofu li muy firi mooy wàcce waruwaay wàcce oto beeg yu demee noonu. waaye wax naa la ba tey tamit get su ànd ak off day firi wàcc liggéey comme nga liggéeyoon ba si yàgg right nga wàcce. exemple nga ne tomorrow I will get off work early. Tomorrow suba I will get off work dinaa wàcc liggéey early ci bu teel suba daal dinaa teel a wàcc. kon get off loolu lay firi. kon get su ànd ak up mooy yeew, su ànd ak get along with right mooy neexoo. Get over mooy nga muñ ab mbir ba mu jeex. Get in dugg ci biir waruwaay. Get off day firi wàcce waruwaay wala boog wàcce liggéey. beneen bi si tege mooy mess rek suñ ko jëlee rek day firi maanaam désordre maanaam yàqute lu jaxasoo day firi mess.
waaye mess su àndeg with lan lay firi maanaam koo xam ne dalay fonto koo xam ne dalay yëpp ni la sonal mess with lañ koy wax comme nga ne don't mess with me bro bul ma fonto sa waay bul ma sonal bul ma fonto don't mess with me bul ma fonto bro frère don't mess with me bro bul ma fonto bul ma fonto don't mess with me bul ma fonto mess su àndeg ëpp day firi yàqu ba tey day firi yàqu exemple nga ne I hope I didn't mess up the food I hope I didn't mess up the food yaakaar naa de yàqu ma ñam bi exemple ñu ne la yokkal xorom nga yokk suukar nga juum yokk suukar nga ne yaakaar naa de waruma yàq ñam bi yàq kon mess up day firi yàq moo tax nga ne I hope I didn't mess up the food kon mess su ànd ak up mooy yàqu waaye ba tey mess su ànd ak up day firi maanaam nga def ab mistake ab njuumte loo xam ne danga ko waroon def te defoo ko maanaam day firi rek comme weere voilà weere nga waroon def ba pare weere ko daal exemple nga ne oh I forgot to remind you the meeting I really messed up oh I forgot to remind you the meeting I really messed up right mu ne oh I forgot to remind you the meeting mu ne oh fàtte naa la fàttali meeting bi ndaje bi I really messed up wax dëgg faa la weere naa quoi I really messed up weere naa maanaam li ma waroon def defuma ko kon dama weere kon messed up day firi weere I forgot dama la fàtte to remind you fàttali la the meeting ndaje bi I really messed up weere naa kon forgot mooy fàtte remind mooy fàttali nga jàpp ñaari baat yooyu xaw na ñoo jege tuuti ci olof forget mooy fàttali remind forget mooy fàtte remind mooy fàttali wala rek nga ne please don't mess up saay bul weere de jàpp si rek bul weere maanaam bul def erreur bul def njumte bul weere please don't mess up bul weere ok mess su ànd ak around wala about lu muy firi mess su ànd ak around wala about lu muy firi mooy taxawaalu tambaambalu mess around wala mess about example instead of studying you are messing around au lieu nga jàng nga nekk fi di taxawaalu you are messing around nga nekk fi di taxawaalu au lieu nga jàng de nga nekk fi di taxawaalu instead of studying au lieu nga jàng you are messing around nga nekk fi di taxawaalu kon mess around ak mess about ñoo yem fii su la neexoon nga ne you are messing about mais nag li si ëpp mess around la ñuy wax waaye foo gisee mess about rek xamal ne moom ak mess around ñoo yem kon loolu mooy mess kon mess su ànd ak with day firi fonton mess su ànd ak up day firi yàq wala mu firi weere mess su ànd ak around wala about day firi taxawaalu tambaambalu pët ñu ñëw si pët su ànd ak off lu muy joxe pët su ànd ak off day firi postpone maanaam ajandi lu waroon am ñu aj ko yaa ngi dégg ñu aj ko comme exemple nga ne we have to put off the meeting until next week ñun dañoo war a aj réunion bi ba semaine prochaine we have to put off the meeting until next week dañoo war a aj réunion bi ba semaine prochaine kon put off mooy aj lu waroon am tey nga aj ko ba jëmi jamono put su ànd ak on day firi wear maanaam sol dara comme nga ne I will put on my new shirt damay sol sama chemise bu bees bi my new shirt mooy chemise bu bees bi I will put on my new shirt put su ànd ak out li muy firi mooy fay right waaye nag fay comme ay safaraak yu demee noonu fay aw lakk aw taal comme exemple que ne please put out the candle
put out the candle mu ne jàpp si fayal sondeel bi candle mooy sondeel please put out the candle jàpp si fayal sondeel bi put down put su ànd ak down mën na firi moom firi na boppam mooy teg ci suuf rek put down teg ci suuf exemple nga ne put the gun down mooy tegal arme bi ci suuf film yi dañ koy wax lu bari put the gun down tegal arme bi ci suuf put something down mooy nga teg dara ci suuf right loolu boobu moom siiw na waaye put su ànd ak up ak with lu muy firi mooy tolerate maanaam nga muñ dara mën a dékku dara tolerate mooy nga toléré dara put up with exemple nga ne I can't put up with his behavior any longer. I can't put up with his behavior any longer. Kii mënatuma muñ right mënatuma dékku comportement am yi nii mënatuma koo dékku de mënatuma koo muñ. I can't put up with his behavior any longer mënatuma koo muñ. Kon gis nga kon put so ànd ak off day firi aj dara so ànd ak on day firi sol dara put so ànd ak out day firi fay comme fay safara yu demee noonu put down day firi teg ci suuf put up with day firi tolerate maanaam muñ dara dékku dara yu demee noonu ok léegi kon yooyu mooy phrasal verbs yi waaye nañ ci yokk ñaar yu am solo muy man up man su àndee ak up man xam nañ ne mooy góor right but man su àndee ak up li muy firi mooy góorgóorlu right góorgóorlu di def ay effort man up comme nga ne it's tough but you have to man up everything will be alright. It's tough metti na de it's tough mooy it's hard it's difficult right it's tough metti na but you have to man up waaye nag da nga war a góorgóorlu but you have to man up da nga war a góorgóorlu everything will be alright léppay baax everything will be alright léppay baax it's tough metti na de but you have to man up waaye nag da nga war a góorgóorlu man up da nga war a góorgóorlu everything will be alright léppay baax kon man su ànd ak ëpp xam ne mooy góorgóorlu di encourager nit ki gross out ma phrasal verb bu neex la mooy loo xam ne day tey sa xel loo xam ne suñ la ko kiiwee daal waaw loo xam ne day tey sa xel xam nañ ko right exemple nga ne suppu kanja grosses me out right suppu kanja grosses me out suppu kanja daal day xaw a tey sama xel suppu kanja grosses me out suppu kanja day tey sama xel alors nag sama engagement la man suppu kanja grosses me out suppu kanja day tey sama xel kon gross su ànd ak out mooy loo xam ne day xaw a tey sa xel daal exactly kon gross out ak man up kon guys loolu moo nekkoon leçon bi si mu nekkoon ay phrasal verbs yu am solo lool ci anglais right kon dee leen like vidéo bi di partager su fekkee abonné goo nga abonné te gars yi aussi tamit dee leen commenter loo leen commenter doyul soo leen laalee ay kër foofu sax baax na kon guys okay see you soon peace friends